bépp acteur boo xam ne yaa ngi liggéey ci bis bii rek ñi nga xam ne comité bi mi ngi lay sant ci turu Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadre ak ñi mu jiite ci comité d'organisation bépp di sant monsieur le maire nga xam ne kenn la ci ñun ndax kenn jiitu ko ci organisation ñu yàgg koo àndin wu rafet mu am ci ay taxawaay yu ràññi ko di wax rek ne jataay yi ci kàttalu sumbam amele nañ ko nañ ko daan baaxoo amale ci ñu ko daan jiite ci kilifa yi gox bi muy sous-préfet ak préfet waaye nag anam yi ñu ko amale ci ren yokk na yaakaar ndax wax du nekk ci ka koy wax ku ko dégg na ko xam mu mel ne discours yi ñu fi dégg donte ne contenu bi wutewul waaye wax yi ñu wute na liñ fi daan wax li ci ëpp loolu la ñuy waxaat ndax yenn yitte yi la waaye nañ ko daan aborder ak nañ ko daan waxee wute na mu mel loolu nag mën na jur yaakaar ñu yóbbante rek monsieur le préfet ak ñi mu seqal liggéey bi ñëpp ñu xam ne Touba màggal gi moom ñu ngi ñëw ci kenn mënu koo dandal li ci des it saa su ne mën nañ koy compter li fi xajit xam nañu mu mel ne waajtaay lu ñu war a waaj ci 12 mois buñ demee ba mu des ay quelques mois su sax quelques mois parce que ëppul 3 mois defe naa ni taxaw ci ak farata day jot sëkk li mën a am li munta amit ñu muñal ko yàlla ca mën a koo bàyyi xel ba xam ni ñu koy surmonter ndax nit moom bu xasee xam ay jafe-jafeem rek daana ci teel a mën a jublu ci àdduna moom ala kulli haal mënut a jag waaye li nga xam ne nag ni ci ñun ñii xam ne bu sëriñ bu wootee ñooy dalal gan ñi ci ñun la aju li ci suñu part de responsabilité aussi man ko jël ko ci anam yu responsable anam yu mat sëkk mu mel ne rek màggal gi nawet lay am bu ñu waxee nawet nag dafay bari yu ci aju yoo xam ne mënu su ko contrôler lépp waaye boo xasee xam ne nawet lay am rek ak nawet baaxoo amee da nga ci xam yow na nga jënd ci faj suñu kàttan ngeen di ñaan autorité yi ñu teel ñu see taxaw dimbali ñu ci li ci des mooy ndox dama koy wax toujours du ma noppi di ko wax ndax problème la nañ ci jël matuwaay yi ñu war a jël nañ wut ay defukaay ndox ci denc ndox di ñaan effort ñu taxawu ñu andil ñu ay citerne may ñu ndox ca bañ ci wékk nag lu diis ndax bu fekkente ne màggal moom toujours programme d'urgence lay doon programme d'urgence nag defe naa war naa mën a teel a jàppandi ndax la ciy dem xam nañ ko ci ginnaaw doo ko ca weesu bu teelee egg fa mu jëm it dañ ko mën a jariñoo xam nañ koy téye waaye bu fekkee da nga soxla benn citerne ndox ñun la da ngay joxe gasoil daanaka moo jëndee yem ci ñenn ñi ndax màggal lañ toll ci charge yi bari na bari waañ moo nga xam ne yéema ne ñu ñaan foofu bu ñëwee
mais lépp gratuit lu ci mënta gratuit ku bëgg lu ëpp benn seetaan nga soog ko laaj carburant waaye defe naa benn seetaan ndox nga jox ko nit mu denc ko pour màggal pour bàyyile ko màggal war na mën a gratuit monsieur le préfet ñun li ñuy wax rek mooy ni ñu ko baaxoo waxee soññee ak soññ ko suñu bopp ñun ñu soññ suñu bopp ñun waa Touba wala ñun sax murid yi ma xam ne dañuy màggal si wala képp ku xam da nga bëgg a màggal si nga xam ne màggal gi am na lu mu laaj kenn ku ci ne la nga ca man ci say matuwaay nga jëlal ko sa bopp dana wooye falal ñëpp kenn ku ne la nga war a def di répété waat rek ne am nañ gënaat nañoo am yaakaar ndax ñii jiite réew mi tey xam nañ dayaay Touba ak dayaay màggal te defe naa ne occasion la ñu def une bonne entrée ci Touba ak ñun waa Touba ndax Touba yaatu na Touba yëmu ci dëkk bi rek dëkk bi benn périmètre la waaye yoon wi yaatu na fépp te amuñu lu gën a rëy màggal gi amuñu lu ñu gën a ñor màggal loolu nag ñu ngi ñaan mu feeñ ci taxawaay kon monsieur le préfet ginnaaw ñu sant yàlla daal di santaat sëriñ bi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ci màggal gi ñu weesuwaat ko ak jàmm ci yàlla defal ñu ci ndam ñun ñëpp ndam lu kawe suñu njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.